xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Bara Ndiaye di akub député biir assemblée nationale ginnaaw ba Bouba Ndour yëkkatee kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Amadou Ba bu Pastef ci dernier jàkkaarloo bu mu demoon daal di amali TFM lenn rek moom moo ko taxoon a jug te moom mooy mu daal di jàpp lu Badara Gadiaga daal di koy tëj ci kaso bi te réussir na mission boobee ginnaaw bu kookee di Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyee kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina ko ciy tontu kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne Amadou Ba bu Pastef bu bëggoon a tëj kii di Badara Gadiaga ne kon ci weeru koor ba ci émission bañ amoon ñoom ñaar ci jàkkaarloo si li ni mel la koy daal di tëjlu tax ne ci émission boobee Badara Gadiaga saaga na ko jéggi ko saaga leaderam bii di président Ousmane Sonko waaye ne ba tey kii di Amadou Ba bu Pastef non seulement tontuwut kookee di Badara Gadiaga waaye tamit porté wu ko woon plainte te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu porté woon plainte kii di Badara Gadiaga pour injure publique kon ne foofee lay daal di jaare tëj kii di Badara Gadiaga ndax ne loolee mu daal di amal ñëpp xam nañ que ne délit la te buñ la ci porté plainte dañ lay daal di tëj ci kaso bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne gis na Bouba Ndour amal benn émission di tagg magam bii di Youssou Ndour bay jooy ginnaaw bañ amalee ay attaque jëmale ko ci jëmmam di wax sénégalais nañ daal di respecté magam bi waaye ne en réalité kii di Bouba Ndour moom moo respecté wut sénégalais yi ndax ne bu respecté woon sénégalais yi bu déggee que ne kii di Badara Gadiaga dafa amal ay falsification jëmale ko ci diplôme am te li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy dàq bërëb bam daan liggéeyee ne kon ci saasi la waroon daal di tekki nombal tànk kookee di Badara Gadiaga mu bañati nekk chroniqueur ca TFM ndax ne kookee ginnaaw ba mu posé actam boobee la waroon a xam que ne du nitu valeur du référence warta addu publiquement kenn daal di koy déglu ndax kookee aku faussaire la maanaam dafa détourné alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di ciy dund lu tolloog 5 ans donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Bouba Ndour na daal di xam que ne Youssou Ndour bu ko jaralee benn président Ousmane Sonko di njiitalu patriote yi kookee junne la daal di jaral patriote yi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.